mbokk yi jaajëfal nañ leen bu baax a baax xibaar ci tënk dañ koy doore ak université Sine Saloum El Hadji Ibrahima Niass campus ba nekk foofee ca Kaolack étudiants yi ñoo fajaru ngar dajju tali bi ay bant ak i pën ak yeneen la ñuy jël taal ko ci kaw tali bi ba tax woto demul woto dikkul loolee sax mujjee indi ay jàmmarloo seen diggante ak takk der ya fa bëggoon a jëlee yooyee tàkk-tàkk ba tax ay grenade ak i sànnante xeer bari woon fa lool. ci ay xibaar sax am na étudiants yu bari yoo xam ne teg nañ leen loxo ci biir jàmmaarloo yooyee ndongo yi jàngee ca université boobee nag li waral ñu xëy galan route nationale bi mooy conditions yu métti yi dañuy dund foofee te lu mat ñaari weer a ngi ñu yëglu waaye mu mel ni benn changement amul ay semaine a ngi nii nag dara doxul foofee activité pédagogique yi yépp a lompañ ñoom étudiants yooyu nag ne dañoo sonn ci xaar bi ba tax ñu wàcc ci mbedd mi di sàkku nag ci ministre bi ñu dénk wàllum enseignement supérieur mu daal di jug ci seeni problème yooyu sax bokk na ci ñu àggale leen seen chantier université bi nga xam ne bañ ko tàmbalee yàgg na lool waaye mënul pare ba tax étudiants yi di toltolaan di jànge foo xam ne dañ koy àbb waaye tamit li ñuy sàkku ci ministre bi mooy mu jox leen cër yemale leen ak li nga xam ne mooy université yi nekk ci réew mi yëpp. université bu nekkoon ci ay jàppante ak takk der yi démb mooy université Iba Der Thiam bu Thiès étudiants yi foofe nag am lu leen metti lool ci digg yi nga xam ne ministre bi diggee woon na ko fa ba léegi taw gis ñu ci dara ba tax loolee ñulug leen ñu wàcc ci mbedd mi démb jàmmaarloo yooyu nag jur na loraange nde étudiant bii di wuyoo ci turu Madi Ndiaye ñàkk na ci bëtam gannaaw ab grenade bu ko si laal moom Madi Ndiaye moomee sax ñu ngi ñuy xibaar ne moo nekk président amical des étudiants ressortissants de Pikine ba nekk foofee ci université Iba Der Thiam bu Thiès autis ci groupe Super Étoile Mamadou Mbaye ñu gën ko ràññee ci Jimi Mbaye nekkoon Super Étoile doon yëngu ci guitare ñu ràññee woon ko lool ci wetu Youssou Ndour moom moo génn àdduna tiis wi nag mu ngi am ci guddig àllarba ji fii ci Dakar moom guitariste bi nag nekkoon ab icône ci musique bu Sénégal ba tax seede yi di jibe fu ne ci ay nit ñu ko xam maanaam ak mbaaxam ak woyofam moom nag ñu fàttali ne mi ngi faatu ci bi muy am juróom-benn fukki at ak juróom-ñett li ñëpp doon séentu di ko xaar bi yàggoon lool mu di rapport Cour des comptes bi génn na moom rapport boobu nag li mu dëxëñ mooy yorin gi amoon ci finance publique yi diirub 2019 ba 31 mars 2024 document bi nag ginnaaw aw xaar bu yàgg génn na tey jii nekk lu nar a yitteel sénégalais yi ndax rek coow li bari na lool ci ndax dañoo luubal alal réew mi waaw wala déet ak lépp lu ci mun di am rapport bi moom su ñëwee dafay fekk rek coowal li nga xam ne mooy 125 milliards yi nga xam ne moo fi jaaba jonge fan yi yëpp kon mu mel ne boobee rapport Cour des comptes képp ku doon xaar rek mën nga ko jàng ndaxte siiwal nañu ko jeexalee ko ak lamb Ama Baldé def na open press démb ngir jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi la mu xamle mooy amul droit am défaite ndax yabul waa Pikine digganteem ak Franc mi mu war a dajeel dimanche gi la ñu jëm moom Ama Baldé mu ne pour jour ba moom mooy diriger léegi nag ñuy xaarandi ba xam lan mooy nekk tontu adversaire am di Émile François Gomis nga xam ne tey jii ci àllarba ji la war a am li nga xam ne mooy open press am mbokk yi jaajëfal nañ leen lii moo nekkoon ci tënk li ñu amoon yéene jukki leen ko ci xibaar yi ruus ba su tey bile di leen sant di leen gërëm di leen wax ngeen di woy di abonné waaye tamit di partager di aimer vidéo yi jaa ngeen jëf